سمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود. jëf ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme seen jotaay bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal di spécial waajal màggal Touba 18 safal 1445 mu mel ni nag tey ki ñu toogal yaakaar naa dootu ko présenté di soxna Absa Fall yaa Seyda ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi nga xam ni may nañu ko waaye itam di jàngalekat alquran ca daara internat ca Sébi Xotaan duñ ci sori dañ koy jox kàddu gi mu daal di nuyoo su ko defee rek ñu mës fas yéene waxtaane li nga xam ne moo aajo jëmee nag li nga xam ne mooy màggalu Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Seyda Absa Fall asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Mouhamadul Amin ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di kontaan tam encore ci ñëw bi ngeen ñëw tey pour jël ma ñu waxtaanee suñu maam nga xam ne suñu ndono la di leen jaajëfal bu baax di kontaan ci yéen. soxna Seyda Absa Fall tabarkalla ci nuyu yu sell yu tedd yi lay tabarkalla di dellu si war rek nag xam naa ci point bi rek la ñuy jëm ci thème bi muy Serigne Touba ak alquran Serigne Touba ak tawxid tey bu ñu la ci doon laaj yow mi nga xamante ni en tant que jàngalkatu alquran la ñuy tontu. waaw macha allah Serigne Touba ak alquran Serigne Touba ak tawxid mu nekk ñaari mbir yoo xam ne dafa lënkaloo te benn mënul dem bàyyi moromam ndax xam ku xam tawxid xam ni. yàlla dafa ñu digal wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diin comme ni mu ko xamee léegi nag mu wan ñu ay nit yoo xam ne ñun ñoom ñooy suñuy bàyyi di suñuy référence ci li nga xam moom mooy tawxid boo jëlee ko mel ne maam Ibrahim mu tabaxee kaaba gi ba pare daf ko tabax ba pare daal di tàllal loxoom yàlla daal di ñaan yàlla ba pare tuubal ko ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tuba alayna innaka anta rahim daal di bàkk yàlla kañ ko delloo ko lépp ba pare daal di koy tuubal kon loolu mooy kennal suñu borom su ñëwee ci nga xam mooy suñu maam Serigne Touba dafay bàyyi ñëpp wóoy fi ñëpp teggi fi ñëpp jël ki nga xam ne moom mooy njàkk moo ki yàlla tànn ki yàlla ni nañ ko topp ki yàlla ni nañ ko roy moom la ñu royloo moom la ñu xoolloo muy yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci terrain nag fekk terrain bi viddul fekk fi ay jàmbaar fekk fi ay gaa yoo xam ni ay kàngam lañu ci côté bu nekk waaye mu ñëw ni naam der bu ñuul laa de jàpp nañ ni diine ji ñu weex ñi ñoo ko war a yor waaye ma ne dinaa bay sama waar ci waar wi moo tax bi mu ñëwee ci géew bi fàq géew gi moom it daal di jël place am toog ci macha allah fees ci dell ñun africain nag di ko tiitaroo yaakaar naa ni tey li nga xam ne moom la suñu maam Serigne Touba bind boo demee màkk ci rawdu yonent bi ngay jàng ay baytam da ngay gis naari di intéressé wu naan la li ngay jàng ni lan la ak li ngay jàng ni kan moo ko bind man dal na ma lu ay yoon ren rek bi ma dee màkk maa ngi toog ci rawdu yonent bi parce que ñun suñuy maam la ñuy tiitaroo di jàng zur man tuhibbu wa in shatat bi ka daaru wa xaala min dunihi sahlu aw aadu bi ma koy jàng rek benn naar di ma xool naan ma li ngay jàng nii ban cheikh moo ko bind ak ci ban réew la bokk nga gis ni moo maanaam baatu arab yi nga xam ne moom lay utiliser sax ñoom buñ ko déggee dafa leen di jaaxal mu nekk loo xam ni tiitar la ci ñun te dañ koy tiitaroo sun maam Serigne Touba léppam yàlla la léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ki nga xam ne nee na sama dund dama ko xaaj ñaari paar benn bi mooy di jàng alquran di tagg yonent bi bi ci des damay julli ci yonent bi juróom benn weer yi damay tagg yonent bi yeneen juróom benn weer yi damay julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ñu ko digal yàlla moo ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla moo ñu digal pour ñu julli ci yonent bi mu ne man damay julli ci yonent bi damay wax ne sunu maam Serigne Touba bàyyiwul dara aay bu mu dégg ci alquran dina ko gëstu mais dina ko téye te dina ko appliqué yàlla ne julli ci leen sama soppe bi mu taxaw ni damay julli ci moom sama xaaju at ñu ñëw ci sant yàlla yàlla ne la in shakartum la azidannakum ku ma sant ma dool la mu ne yàlla sant naa la ñu ne noo koy santee mu ne hamdan li rabbi tawxid du ma sant kenn ko su may sant su ma lekkee pare yàlla lay sant su ma amee mbégte yàlla lay sant su ma amee naqar yàlla lay sant su ma jaaxlee yàlla lay sant bi ma tubaab bi yóbboo génn ma ci samay njaboot dama sant yàlla mbaa yi nga ni moo waral màggal gi Mouhamadul Amin
fii ku fii bég baa ngay feete daa fekk nga am victoire sëriñ Touba la ñu génn ci biir njabootam teqale ko ay taalibeem dindi ko li nga xam ne sëriñu daara boo ko def mooy rey nga ko dindi ko ci biir ay nongam yi muy jàngale yóbbu ko mu ne santala leen ma yàlla cant gi ma nar a sant yàlla ci lii natt bi ma dal sama bopp doyuma ci képp koo xam ne rek yaa ngi wax laa ilaha illallah maa ngi lay woo pour nga santale ma yàlla oh nee naa kuy sant daa fekk nga am teraanga mbaa nga am mbégte moom rek la ñu gis koo xam ne dañ koo jël nar koo yóbbu ay noonu yóbbu ko mu ne maa ngi sant yàlla kaay leen ngeen santale ma yàlla moo waral 18 safar bii ngay dégg de sant yàlla nee na man su may sant yàlla laay sant su ma lekkee yàlla laay sant hamdan li rabbi xayru mu rabbi qadra ma qalbi bi liqtidaai lahu shukuri bila kufuri wa huwa nasiri minhu fidaai c'est que Sëriñ Tuubaa nag dafa garaaw xoolal yi baatu tawxid yàlla lay sant moom lay gërëm sama mbir ci moom laa ko wékk su ma jaaxlee yàlla lay woo suñ ma tiitalee yàlla lay wékk samay mbir nga gis ni dimension bi mu tolloon ci tawxid dafa garaaw su maam Sëriñ Tuubaa boo déggee baat yi muy utiliser buy woo yàlla nga xam dafa kennal yàlla xoola ana muridullah ana jaam yi nga xam ni ñoom ñoo nam ma dem ci yàlla kaay leen ñu woo motu dem ci yàlla ilaahi yow sama borom kese kenn bokkul ko kenn dugaluma ci kenn sama diggante ak yow man yow waaye suñu wàccee ci digganteem ak alquran nga xam ne ni ma koy waxee toujours gis nga Mouhamadul Amin gaa yi yàlla yi ñi ngi leen di ràññee ci julli guddi gaa yi yàlla yi ñi ngi leen di ràññee ci gëm goo xam ne gëm nañ ko yàlla ak wóolu goo xam ne wóolu nañ ko yàlla gis nga Sëriñ Tuubaa dañ ko wone ko kaay nga jaxasoo ak buur yi ndax buur yi kat li ñu yor mooy alal buur yi alal la ñu yor de te dañ la koy jox nga am ci kër yu rafet yi am ci oto yu rafet yi macha allah commencé loo amul woon na nga daal di koy am buur yi loolu la ñuy defal nit maanaam addina lañ lay jox mu ne buur yi addina lañ may jox mu daal ni cam bugguma ko cam bugguma ko ñu ne loo bëgg mu ne ñi ngi may woo ci kër buur yi xaalu li yarkani li abwaabi solatini li abwaabi solatini taxus jawaïsa tuni kula mahin wa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayra ilmi wa diini walastu arju wala axsa siwa almalik li annahu jalla yugnini wa yunjini allahu akbar ñi nga may woo ci ëtt buur yi ñi nga may woo ci pale yi ñi nga may woo ci place yu luxe yi pour ma ñëw mu ne déedéet mu ne sama borom doy na ma xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadi gayra ilmi wa diini sama borom doy na ma lii ñu may dig yëpp li ma yàlla dencal moo ko ëpp te loolu lay xaar te ci yàlla laa wékk sama mbir gërëmuma lu dul sama diine ak sama xam-xam nañ jël lépp bàyyi ma ak sama diine ak sama tawxiid sama pas-pas ak sama xam-xam mu wéetal yàlla kennal yàlla waaye xoolal jël ko ci fitwa mu ne nag walastu arju wala axsa siwal malik li annahu jalla yugnini wa yumjini nga gis fitwa ak jomma teg na ko gannaaw bu mu kenn la yàlla mu ne xoolal man faale ma benn buur wala axsa siwal malik waaw man ragaluma benn buur ndax lan ki ma teg ci sama kanam yàlla waaw yàlla mi nga xam ne xazainu samawati wal ardi moom moo yor magasin addina yi ak asamaan yeeg suuf mu ne wa ufawidu amri ila allah inna allaha basirun bil ibad mu ne ci kooku laa wékk samay mbir moo tax faale ma benn buur man ak lu nekk ci kër buur nga gis ni loolu yaakaar naa ni actualité la loo xam ni ñëpp war nañ cee mën a jàng ci doylu goo xam ni doylu woon na ko mais doyloo goo xam ne doyloo woon na ko boromam xam ni liñ koy woo yëpp li nekk ci loxoy yàlla ak li nekk ci loxoy yonent bi moo ëpp solo te moom loolu lay xaar sunu maam Sëriñ Tuubaa. jërëjëf yaa Seyda Absa Fall tabarkalla dafa mel ni nag moom xam naa ne jotaay bi du yomb ndax da nga doon làqatu nag lii nag moom man fi ma nekk nii man xamatuma sax nu may def jotaay bi ndax lii maanaam fi nga may dikkee moom dafa sori lool diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon naa tuuti tam lépp rek ki wàccaay màggal gi.
waaw dafa dox naan huwa akmalu wara xalqan wa xuluqan zahra wal qat misu lam yura wa lam yura fi siyami ahmaduna da doon wax naan sunu ahmad xoolal baat yi nga xam ne moom la sunu maam Serigne Touba di utiliser ngay xam ne dafa sey ci yonent yàlla Muhammad mu ne ahmaduna sunu ahmad mii ñu ne ko am mu ne moo gën a rafet ci lu yàlla bind ci taxawaay ci lépp looy xool rek yonent bi moo ci gën a rafet waaye jukkoom ya akmalul wara sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag ku mel ne yonent bi moom di xalaat ni ku mel ni moom yàlla dina ko bind mu ne loolu ak ndof la dootul am yàlla namatul bind sax ku mel ni yonent ci yàlla Muhammad ñu ne maam Serigne Touba looy doy mu ne raamal wara nayul fadl mushri'ayna lahu wal fadlu inda rasulallahi xaraaru da ngay jeex ngaw na gaaya de da ngay wër ki ñi nga xam ni ñoo gën a taxaw ñoo gën a baax ñoo raw mu ne képp koo xam ni ñi ngi wax ngëneelam mu ne yonent yàlla Muhammad ma nga ca kanamam ñu ne ko Seexal Xadim lan ngay tegaat mu ne cofeel gi nga xam ne ëmbal naa ko yonent bi bëgg gi ma bëgg yonent bi te mënumaa dem seeti ko yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dem kaay leen ma yóbbante leen xubbu nabiyallahi sawara zaadun ila madinatul munawara yéen ñi dem ci sama soppe bi maa ngi leen di yóbbante ci moom sama xalima gi nga xam ne moom lay bindee sama xalima gi tooy na xëpp sama fa yëpp jeex na ndax bind ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënumaa dem dañ maa téye mais sama xol sama xalaat sama yaram sama lépp yónnee naa leen ko yóbbante ngeen joxal ma ko sama xarit ba tëdd ca madinatul munawara nee nañ bu waxtu aj mësaana jot ñi ko xam te daan ko gis ndeysaan yaram yu bariwul woon ndax ni meloon ci yàlla ak yonent bi ak xiifal ak woor ak jaamuk yàlla waaye neen da daan gën a jeex ndax xalaat ak amour mbëggeel gu rëy gi nga xam ni sunu maam Serigne Touba ëmbaloon na ko yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne mënumaa dem de waaye yéen ñëpp fàq leen ngeen dem jaar leen ci géej gi jéggi leen montagne yi jaar leen ci bateau yi yéeg leen ci avion yi ñi mën a dox leen ay waay dem leen ngeen seeti yoon ci yàlla Muhammad zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa aw aaru laa yamna annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru mu ne dem leen ngeen seeti ko bu leen kenn empêché pour ngeen dem seeti ko ndax nit boo ko bëggee da ngay dem seeti ko yàlla nañu yàlla fayal sunu maam Serigne Touba. Seyda Absa mu mel ni foofu rek ci bunt bu gàtt rek ndax ni mu ko waxee moom mi nga xam ne demul woon waaye gis nga tamit ndigal gi mu doon joxe ba nga demee janoog rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li Serigne Touba Xaadim Rasul ni mu ko waxee nit ñi ko nettali ci xista nan la def bés boobu sa première fois nga teg sa tànk foofu. man nag bi ma toogee ci rawdu yonent bi wallahi dama xalaat suñu maam Serigne Touba jàng naa fa ay bayitam yu bëree bëri waaw jàng naa fa ay bayitam yu bëri julli naa ci yonent bi ñaanal jullit ñi ñaanal sunu Sénégal yàlla def fi jàmm mais dama xalaat suñu maam Serigne Touba ndax ni mu meloon ci yonent bi bëggoon a dem te munu dem man am na aj goo xam ne dem naa umuraal naa sunu maam Serigne Touba umuraal naa ko man moom yàlla umuraal naa ko waaw umuraal naa ko ndax xam naa ni ku bëggoon a dem Médine la looloo indi woon bi ma toogee ci rawdu yonent bi may jàng bayitam yi naari naan ma yaa Seyda li ngay jàng nii xamuñu ma mais ñi ngi may laaj li ngay wax nii kan moo ko bind ak waxu kon la ak di prêter attention ci tagg yi nga xam ne maa ngi koy tagg yonent bi ma fa toogee nga xam ne bayitu maam sunu maam Serigne Touba laa jël da ci tagg yonent bi waaw ndax fierté la te ñun ku am maam yu mel ni wala leen a tiitaroo te dama seetlu saa boo demee foofu di jàng seen bayiti rek da ngay gis muy sunu maam Serigne Touba sunu maam Haji Malick koo ci jël bayitam da ngay gis ne naari dañuy intéressé wu ci yow di la laaj lii kan moo ko bind donc loolu am na lu mu defoon ci man ak maanaam shawqa bi nga xam tam ëmbal nañ ko sunu maam Serigne Touba
ak du ma wax sax ñeewante mais yëg gi ma yëg ni bëggoon na ñëw ci béréb bii ñu téye ko ni ko doo dem waaye nag nee na li gën a foor muy sama xol bii dem na bu yàgg waaw. yaa Seyda tabarkalla li ñu desi ci waxtu bariwul te booba ba léegi gis nañ yaa ngi ci jotaay yi ci plateau yi wax dëgg yàlla ci wàccaay màggal gi fi may ñëw rek mooy màggal Touba buñ ko waxee itam ñëw leen ngeen sant la ma suñu borom surtout nag moromu soxna yi laay wax surtout ci wàllu taxawaay bés ba 18 safar ñuy fàtte ne li leen fa taxoon yóbbu dañ koy fàtte yenn comportement yi ci wàllu doxalin waaye nag bu ñu fàtte ne rëng-rëng bi koy waral wala tam ñëpp bu ñuy daw di dem Touba Mbacké li ko waral mooy soxna tey moo waral tey ñuy yëngatu yëpp mooy kenn soxna ma Mariam Bousso soxna Jaaratullaahi kon nag ma bëgg ñu dellu si waat tuuti si wàllu soxna yi ci wàllu kujje yi sol ak simmi yi bari na maanaam loolu màggal gi woote wuñ ci loolu ma bëggoon tuuti ci wàllu comportement soxna yi surtout nga bàyyiwaat xel tuuti ak loolu ne soññ. lu am solo la ku wax màggal gis jigéen ñi seen taxawaay nu mu rëyee ci wàllu préparé xéewal yeeg xeet yu baax yooyu nga xam ni ay jàmbaar lañ ci mais ñun suñu problème mooy lu ñu tëgg rek rax ca përëm nit boo ko bëggee da nga koy roy nit boo ko soppee da nga koy topp te boo ko toppee da nga koy roy ñun jigéen ñii ci Sénégal gii am nañu ay références yu rëy suñu neexee ñu jël Maam Mariama Bousso ci comportement am bu ñuy préparé màggal ndax duy ay valise ba mu fees dem di daanante la déedéet ndax defar ay valise dem di concurrence di daanante di xëppante asib ndax loolu mooy màggal déedéet ndax dem fekk fa sa wujju mu nekk ca waañ wa di liggéey nekk ca waar wa nekk ca naaj ba ci matt ya yow nga jóge fii duy say valise ba mu fees naan da ngay dem di daanante ak moom ndax loolu mooy màggal déedéet lii màggal mooy li borom màggal gi woote ñu def ko nee na taadimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati nee na màggal gi ma koy màggal ci sunna kon kuy ñëw di màggal si dangaa war a roy Seexal Xadim ci loolu dangaa war a roy Maam Mariama Bousso ci fonk gi mu fonkoon alquran mais sell gi mu selloon di jàpp boo demee Touba di julli di dem ci bërëbam bi xool dëgg kii tëdd fii lan moo ko may lii mu am nit ñi di rëng-rëngi di dem ñi amul paas ñeena mu jaral leen ñu leb ñenn ñi buñ leen ne woon amul leen paas attan nañoo dox Dakar ba Touba nga laaj poser question ki tëdd fii lii ki tëdd fii lan moo war a coow li nga def jàngat mais am na ñoo xam dinañ jëm Touba ba ñëw wallahi maanaam tukki rek lañ ci am tukki rek mais la boroom dëkk ba santaane ci dëkk ba duñ ko def loolu nag du màggal boo ko dee def da ngay jàngat man li tax sunu maam Serigne Touba woote lan la mais boo demee nga jàng alquran ñaanal ko jullil ci yonent bi nga ñaanal ko def fa ay mbir yoo xam ni mbaa nga togg jox nit ñi yéene ko sarax yéene ko ñi nga xamante ne ni mooy suñu way dawlo yi et puis nga santale ko yàlla defe naa ni lii mooy màggal kon loolu ñuy màggali mu nekk yóbbal boo xam ni ñi ngi leen koy jox ñu def ko ci seen poos bu ñu demee nañ fa nekkee jàngal Qur'an nañu yor seen kurus di julli ci yonent ci yàlla Muhammad mbaa ñu jël bayti suñu maam Sëriñ Tuubaa yi di ci jàng di ci xalaat lan moo ko may lii nga xamante ne nii am na ko loolu mooy li nga xam ne moom mooy am solo mais lekk kese ak grand place xawaare taxul woon sunu maam Sëriñ Tuubaa vraiment muy woote màggal gi loolu moom soxna yi nañ ci bàyyi xel tey muuru teggi greffage yeeg péri yeeg xeet yooyu yëpp nañ ko fi bàyyi ndax nag wax dëgg yàlla bëgg ko woon nee na jigéen ji nga xamante ni nii moo ëpp diine mooy jigéen ji nga xam dafay sàmmonte ak lislaam mu ne jigéen dafay géem doon na jox ay ndénkaane sunu yaay wala sunu maam wasiyatu Penda Jóob boobu ngay dégg mu naan ko jigéen diineem du mat mukk lu dul dafa suturaal yaramam lu dul dafa muuru kon kuy dem Touba na nga bàyyi xel ci lii nga xamante ni borom dëkk ba loolu la bëgg ci dëkk ba nga def ko fa
Seyda Absa Fall fii la ñuy fas yéene yëkkati jotaay bi wala balaa boobu itam di la bàyyi rek ci tàggatoo bi rek nga wax ñu tamit daara internat bi nga xam ne yaa ngi ko yor fële ci Sibi Xotaan di jàngalkatu alquran tabarkàlla ci daara bi tamit numéro téléphone yi tamit day baax askan wi ñu nit léeg-léeg dañu doon woo suñu plateforme dañuy laaj numéro bi tamit day baax à travers ci Jamm ji info nga gën koo leeral bu ko defee incha allah askan wi dañ la mën a bàyyi xel waaye tamit parents d'élèves yi bëgg nañ yóbbu seen i njaboot waaye fi ñu leen yóbbu fan la xamuñu tabarkàlla waaye tamit sopp nañ la ci alquran gi nga bëgg waaye ci njàngale bi kàddu gi ngay daanele ak numéro téléphone bi. di leen jaajëfal bu baax waa Jamm ji info di leen ñaanal yàlla yëf yi gën a kawe vraiment miin nañ leen ak suñuy waxtaan yi ñuy def ak yéen muy am mustawa bu baax yal na yàlla yokk leen ba mu bokk ci télé yi gën a mag Jamm ji info di leen ñaanal bu baax a baax daara ji mi ngi Sibi Xotaan foofu laa nekk man a xale yi di leen jàngal góor ñi ak jigéen ñi di def ci ñoom alquran mais surtout li nga xam ne moom mooy yarub lislaam jigéen ñi ñu bëgg ñu mel ne sunu maam Jaaratullaahi Buso ndax nag 33 ans borom benn màggal gi def lu rëy li mu def ñeme jaamu yàlla ñeme coono bëgg alquran bëgg daara kon daara ya Xafsa umul muminina daara ji ñu ngi ko tuddee Xafsatu doomu Omar ibnul Xattaab moom lañ ko tuddee waaw 77 la 535 96 50 77 535 96 50 mooy numéro daara ji di ñaan yàlla rek macha allah sunu maam yu baax yi nga xam jaar nañ ci réew mi jigéen ñu baax ñoo xam ne ay référence lañu ko mel ni sunu maam Jaaratullaahi Buso sunu maam Fa Wade Wele maam Soxna Kumba Ndooy maam Adama Aïcha ak nga xamante ni moom mooy maam Absa Boy di sama turandoo fële di yaay Cheikh Albekaay ca Ndiassane ak yeneen maam yi nga xam ne ñëpp ñi ngi fii ci réew mi boo xoolee ku mel ni yaay Zeynab Fall moom it ak yaay maam Mariama Niass ñoo ñëpp nga xam ni ñi ngi nekkoon fii ak ñun ñu jël suñu bët nag teg ci ñoom fas yéene leen a roy nga xam ne histoire mënta wax ay jigéen wallahi ba jël ñi nga xam ni ñi ngi nekkoon ci suñu réew di leen ñaanal yàlla barke boobu nga xam ni mi ngi yoon ci ñoom yàlla na ko yàlla wàcce ci Sénégal defal ñu jàmm ci Sénégal ci barke 18 safar bi nga xam ni sunu maam Serigne Touba nga xam ni ñun ñëpp ko bëgg ndax li nga xam ni moom la liggéeyal l'islam ak li mu bëggal li mu liggéeyal yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii baana kawnul Mustafa raisa li kulli man qad fudilu ruusa jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf Sëriñ Touba jërëjëf soxna Seyda Absa Fall tabarkalla mbokk yi ci xam-xam gu sell te wóor waaye tamit bëgg alquranu karim lool ni mu leen ko waxee itam askan wi itam ñu bàyyi ci xel bu baax surtout parents d'élèves yi itam ni mu ko waxee internat bi nga xam ne mu ngi ci Sibi Xotaan dégg ngeen numéro téléphone yaa ngi noonu incha allah ci kàttanu yàlla képp ku yittew rek boo ko woowee rek da nga mën a jokkoo ak moom ñu di la santaat bu baax tam ci disponibilité bi di ñaan allahu bur bi subhanahu wa taala doole guddal sa fan doole la defal tawfiq tey si rek na jaaxa defal la saxaatu daareen ki barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga yàgg lool di ànd askan wi waaye itam di yàgg lool di waxtaane mag ñi baax ñi waaye itam di yàgg la di leen dolli xam-xam ci ndaw ñi itam di ubbi alquran di ko def seen dënn itam saa su ne itam askan wi itam amuñu sa fay ñoo ngi lay ñaanal yàlla nga yàgg fi lool ci wàllu éclairage bi caméra bi di ci nuyuwaat Cheikh Omar ñu ngi koy sant bu baax waaye kii réalisé tey émission bi muy Maba maa ngi koy nuyu di ko sant Tafsir Maba maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ci présentation seen mbokk taalibe la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa di leen jox dig daje beneen plateau spécial 18 safar bismillahu inda jeewali إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بذين الأسود